Ahmed ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de si xam naa ko kay mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel da ngay def sadaqa jaariya maanaam sarax bu dul dagg xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions bu ñu amee 10 000 personnes kenn ku nekk joxe 20 000 francs institut bi dafay mat loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sa dërëm wala sa ñaar dërëm mën nga koo dugal moo xam Wave wala Orange Money nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Xaadim Njaay. góorgóorlu leen ci alquraan def leen ko lekk def ko naan ma nga bawoo ca asamaan jibril mu wóor mi andi ko na leen jaral sonn bu wér na ngeen ci ngoy na ngeen ci xer na ngeen ko nam fu bañ di fer na ngeen ci tee ta jàpp ko. bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma baad mbokk jullit di noo ngi leen di nuyu ci nuyub lislaam di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh di amaan mbégte di dellu si waat ci jotaay yi nga xam ne dañu dimbali ko borom bi subhanahu wa taala di ci settantal téere bu tedd bii di alquranul karim di jotaay bi nga xam ne moom lañ dëppee jalsatu tadabbur fi rihaabil quran ci daan ànd ak seen mbokk seen Xaadim Njaay Rachid xafidahu llahu taala ni ngeen ko xamee woon alquran moom téere la bu yaatu boo xam ne dafa fees del ak ay njariñ ak ay mbóot yoo xam ni lépp njariñul doomu aadama mi ngi ci waaw niki noonu itam saa yoo xamee ni aw nañ fi ñu alquran awloo fenn rek lañu jëmee muy ngërëmul borom bi subhanahu wa taala ak ci àjjana yàlla nañ ci yàlla defal tawfiq ci loolu kon mbokk yi ni ngeen ko xamee noo ngi woon ci settantal ci jataay bi jàll suratul qamar lañ ubbi woon mu nekkoon jataay yu amoon solo lool masha allah yaakaar naa jële ngeen ci ay bind yu bare Sëñ Xaadim incha allah tey ji amaan nañ beneen saar naa balaan ciy dugg dañuy bàyyi nga nuyoo mbokk yi incha allah taala ñu andi tom biñ andi tey incha allahu taala. alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu ala almabuusi rahmatan lil alamin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin wa imanin ila yawmi ddin. noo ngi nuyu bokk jullit yi ak fu ñu mën a nekk ci àddina di sant sunu borom yàlla subhanahu wa taala di julli ci ndawam la alayhi salaatu wasalaam moom mi alquran wàcc ci moom di amaat mbégte mu rëy ci teewaat ci jataay bi nga xam ne jataay la bu ñu bëgg di ànd ak bokk jullit yi ngir di settantal te def sunu borom bi subhanahu wa taala nim nu ko sant ci alquran kon duñu guddal dañuy daal di taxaw foofu ci jataay bi ba mu del siwaat ak jàmm insha allahu taala. jërëjëf Sëñ Xaadim macha allah kon mbokk yi tey noo ngi ñëw ci saar woo xam ni yaakaar naa yàgg ngeen di ko miin ci seeni làmmiñ muy saaru màgg ñu koy wax suratul rahman te jommul miin ngeen ay aaya yoo xam ni dafa baamu ci biir saar wi ñu waxee fa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukadibaan xel yépp dem ci suratul rahman tey saar woowu insha allahu taala moom lañ fas yéene waxtaane ànd ceeg Sëñ Xaadim ci tom bu njëkk bi ci saar wi ñu bëgg waxtaane ni incha allah dafa mel ni saar wi
dafa am lu mu xeetoo ak suuratu rahman maanaam njëlbeenu suuratu rahman bi am na lu mu xeetoo ak suuratul qamar bi nga xam ne moom lañ génn ci jotaay yi jàll. ok loolu du sax ñaari saar yooyu rek lu ci bari sunu borom buy jeexal aw saar dana ca waxe noo xam ne suy tàbbiwaat ci weneen saar wi ci topp day mel ne tontu lay doon ndax bi yàlla di tëj suratu alqamar daf doon wax ne ñi ragal yàlla ëllëg dañuy nekk ci ay àjjana ay tool yu naat ak ay dex nekk ci ay toogu yoo xam ne borom bi da ko tudde maqaadu sidq nga xam ne dëgg ga ñu nekkoon dañ leen a wutal ay toogu yoo xam ne méngoo na ak dëgg googee ñu newoon daan ko dund ñu nekk nag fa seen borom yàlla mi nga xam ne mooy malik di ka moom lépp nekk koo xam ne ku am kàttan ci lépp la inda maliki muqtadir foofu day mel ne al malikul muqtadir su xel ne waaw bëggoon nañ kuñ ci yokku ak leeral moom al malikul muqtadir day mel ne daanaka xaw ngaa mën a jokkale ñaari saar yi boo ne woon tey man huwa al malikul muqtadir jawaaba mën na nekk arrahman mooy boroom yërmande ju lànde jooju loolu du saar wi rek wa demoon ci suratul ahqaaf ba mu koy tëj bam ne fa hal yuhlaku illa al qawmul fasiqun daanaka mën ngaa wax ne mënoon ngaa wéyal ne al qawmul fasiquna mooy alladina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum ni nga xamee ne léeg-léeg njëlbeenu saar wa day xeetoo ak mujjug saar wa xoolal ci suratu qaaf gi nga xam ne jàlloon nañ ko ci ginnaaw ba mu koy ubbi bi mu ne wal qur'anil majid nga xam ne daa ubbi rek daa di yëkkati alquran wane ak kawem ba mu demee bay tëj itam delloo mbattu ca ndaala la def ne fa dhakkir bil qur'ani man yaxaafu waid loolu boo dee seetantal alquran te di ci bàyyi xel da ngay gis ne lépp daa nekk lu bàyyi ko ci kenn moo tax lu ci ñëw rek daanaka xaw naa mën a fekki morom ja macha allah jërëjëf sëñ Xaadim ni borom bi barkeel niki noonu itam saar wi am na ay tomb yoo xam ne borom bi subhanahu wa taala leeral na ko fi andi na ko fi ni ay mawduaat loolu buñ ci mënoon andil ay leeral. waaw mawduaati saar wi daanaka xaw nañ ko mën a tënk ci ñetti tomb bu njëkk bi an niam ad dunyawiya yi doomi aadama yi di jëriñoo fii ci àddina moo xam ay niam la yoo xam ne yuñ mën a xool di ko gis la wala muy ay niam yoo xam ne yëg-yëg daanaka la gën a jege sunu borom yàlla subhanahu wa taala bim indee turam bu màgg wi di arrahman nga xam ne moom dong mooy wenn saar ci alquran woo xam ne sunu borom da ko ubbee ci tur wi arrahman dafa daa di xamle ne arrahman moom i allama alquran moo xamle alquran kan la ko njëkk a xamal kooka kan la ko njëkk a xamal kooka ñan la ko xamal ñooña ñan lañ ko xamal ki ko yàlla njëkk a xamal mooy jibril sunu borom yàlla subhanahu wa taala moo ko jàngal ki nga xam ne umpalewul dara moo jàngal jibril ba noppi nag sant ko moom jibril mu dem jàngal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne jibril nam jëlee ci boroomam bi mu ñëwee ci alayhi salaatu wasalaam yokku ca wàññiwu ca noonee mu jëlee ci boroom rek la ko joxe yonente bi sallallahu alayhi wa sallam
moo tax yàlla naan ko wa innaka la tulaqal qur'an. la tulaqal qur'an mooy alquran kon li ci cosaan mooy dañ koy talaqi. Jibril da koo jële ci boroomam yokkut wàññiwut. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jële ko ci Jibril yokku ci wàññiwu ci. saxaaba yi jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yokkuñ ci wàññiwuñ ci. saxaaba yooyu at taabi'un jële ko ci ñoom yokkuñ ci wàññiwu ci. mu def genn càllala goo xam ne si kii am alquran ju set li ci gën a bari day dem ba àgg ca boroomam subhanahu wa taala. kon xéewal gi gën a rëy goo xam ne yàlla defal na ko doomu aadama mooy xamal ko alquran. mu am ak càllala jaare ci Jibril moo ñëw jàngal sallallahu alayhi wa sallam allamahu shadidul quwa. mu xéeroon lool moom alayhi salaatu wasalaam ca njàng ma xéeroon ca njàng ma lool. su ko Jibril day jàngal sax ndeysaan da ngay gis ne day bëgg a njëkkantu ba Jibril moo koy xamal ne ko nag wala taajal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyun. da ngay def ndànk rek nag li feeg maanaam demuñu ba sottal bul njëkkantu. laa tuharrik bihi lisaanaka li taajala bi ndax li nga ciy moytu lépp du ci am danañ la ko dajaleel ci sa dënn bi. inna alayna jamaahu wa qur'ana. yow li ci sa warugar rek mooy buñ ko dee jàng nun na nga topp li ñuy jàng di ko waxee niñ koy waxee. fa ida qara'naahu fattabi' qur'ana. xéewal googu xéewal gu màgg a màgg la. xanaa bàyyilu xel ne alquran yàlla mi ko jàngal Jibril jàngal ko sallallahu alayhi wa sallam yàlla moomu daf noo feeñoo ci turu arrahman. loolu day junju am solo gu yërmaande am solo ci jàngale alquranul karim. ki jàngale alquran warul nekk rek mel ne soldaar donga yi di ko ragal di tiit ci moom di jàq duñ mën a nelaw. déedéet moom li mu yor rahma la. wa innahu la hudaw wa rahma. moom li muy jàngale tanzilu min arrahman arrahim. moom li muy jàngale ki ko jàngal Jibril kooku arrahman la. yàlla ku bari ay tur la. néewul aljabbaaru allama alquran néewul almutakabbiru allama alquran néewul almuhayminu allama alquran néewul alazizu allama alquran waaye dafa tànn arrahman allama alquran. xéewal googu kon xéewal gënu koo rëy. huwa alladi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinat li yuxrijakum min azulumati ila an-nur wa inna allaha bikum la raufur rahim. yàlla mooy ki nga xam ne moo wàcce ca jaamam ba ay laaya yu bir yu leer ngir lan génne leen ci lëndëm yi ngeen nekk yóbbu leen ci leer. daal di teg ne yàlla day ko leen ñeewante la yàlla day ko leen yërëm la. loolu moo tax mu wàcce ci yéen leer gu mag gi. ci tënk bam te jógee mu indi xéewalug nit bind gi mu ko bind. xalaqal insaan. xéewal googu sax gis nga ngir nit mën a nite faaw mu am alxuraan. loolu moo tax bind gi mu bind doomu aadama li muy doon xéewal xamle gi mu xamle alxuraan moom la jiital. arrahmanu allama alquran yàlla waxut ne arrahmanu xalaqal insaan door a wax ne waxut loolu. dafa jiital xamal gim xamal Jibril alquran mu xamal ko sallallahu alayhi wa sallam ci bind gim bind doomu aadama. bi mu bindee doomu aadama allamahul bayaan. doomu aadama ku yéeme la ndax su amee lu nekk ci xel mi yàlla da ko jox làmmiñ woo xam ne da ko ci mën a leerale. min lutfi rabbina bina taala tawsiuhu fi nutqina almajala. daa bokk ci xéewali yàlla yi mooy nga bëgg a wax dara xam noo koy waxe am ay baat yoo xam ne da nga koy mën a jëfandikoo ba ki ngay waxal yëngal ba min kon lii nga bëggoon a wax ci lu du man loolu ci junju ak ci liyaar
daanaka ak dundam ci la aju. waaye ki nga xam ne moom daa mën a bayaan li nekk ci xel mi léeg-léeg ci làmmiñu la koy defee léeg-léeg sax mu bind ko ngir mu mën a communiquer ak ñeneen ñi, bu dee xar mi, bu dee bëy wi, bu dee nag wi, bu dee gëléem gi, bu dee picc mi, ñoom ñuy wax loo xam da nga yëg ne lii ay wax la yu am ay xuruuf ni ko doomi aadama amee, da ngay gis ne loolu yàlla xéewal gim defal doomu aadama ci mu mën a wax, mën a leeral ay soxlaam, xam lenn lu nenam tudd. wa allama aadama al asmaa kullaha, xam ne lii sump la tudd, xam na lii déem la tudd, xam na lii buy la, xam yooyu muy xam leen lu ci nekk mën koo leeral, mën koo ràññatle, nga xam ne bu demoon ca jaba di jënd buy ñëw dañuy gis ne lim soxla lépp ba mu demee leeral na ko bañ joxe ko noonu. xalaqal insaana allamahul bayaan, loolu xéewal gu rëy la gu yàlla saa borom defal doomu aadama fii ci kaw suuf. bim ne xalaqal insaana allamahul bayaan dafa daal di dem ci kaw ci ñaari bindeef yoo xam ne yu amal njëriñ doomi aadama yi fii ci kaw suuf lañ, muy lan ak lan, ash-shamsu muy jant bi, weer wi, wal qamaru yépp nag dañuy dox ci calcul boo xam ne sunu borom yàlla da ko nattale, jant ba di ca dox, weer wa di ca dox. wal qamara qaddarnaahu manazil, manazilul qamar maanaam weer wi manzila bu nekk bis yam fay am borom bi da koo taqdir, nga xam ne bu génnee di aw terute di dem ba yàgg mu mat sëkk, dem ba yàgg muy wàññeekuwaat ba yàgg xatta aadakal urjunil qadim. ba muy tëj loolu dane loolu lépp dalika taqdirul azizil alim. jant bi noonu bu génnee di dox ba ca digg asamaan sa ba yàgg mu daal di néewal bët jëm fa nga xam ne fa lay sowe lépp bis bi mën ngaa wax ne nangam la ci ay waxtu, guddi gi nangam la ci ay waxtu. loolu daanaka mën nga ne alfalaki yoon defuñu dara, dañoo natt rek xam jant bi weer sàngam ni muy doxee, fekk loolu yàlla moom mandaxe na ko ak mandaxe goo xam ne gu sew la, gu xóot la. ash-shamsu wal qamaru bi xusbaan. boo demee ca al an'am baatub xusbaana la jëfandikoo foofu. faaliqul isbaaxi wa ja'ala layla sakana wa shamsa wal qamara xusbaana. fii mu ne ash-shamsu wal qamaru bi xusbaan. gis nga yàlla léppam daa loo taabewoo, léppam dañ koo teg ci aw yoon. guddi yi, bëccëg yi ak tereet yi muy saison yi, wan waxtu la nawet di ñëw, kañ lay cooroor di ñëw, cooroon yu yëpp dañ ko teg ci aw yoon. te jant bi nag dafa ñu ci dimbale lu bëree bëree bëri. moo tax ci benn barab suñu borom yàlla day wax ne dafa bëgg ñu xam limub at yi, xamaale itam màndaxe li taalamu adada sinina wal xisaab. ash-shamsu wal qamaru bi xusbaan. mu indi yeneen xéewal ba tey, xéewalu weer wi borom bi daf ko def mu nekk ak leer. wa jaala al qamara fihinna nuura. boo demee suuratul furqaan lu mu wax wa qamaran muniira, weer woo xam ne da leen di leeralal. ñan lay leeral? doomi aadama yi nekk fii ci kaw suuf. nga ñëw ci an najmu, benn nga firee najmu mooy lawtiit yi nga xam ne duñu am peer, lu mel ne ni xaal di lawe, jombas ni muy lawe. ash-shajar mooy yi nga xam day am peer, dégg nga bu amee dàtt ba noppi day am lu sampe ci dàtt te bu muy peer. wala nga ne wan nañ mu mën naa tekki rek mu biddiw yi ci asamaan ak wa shajar garab yi yëpp yasjudaan dañuy sujudal sunu borom yàlla subhanahu wa ta'ala. mu jaare
ci wan ñu lim nu defal ci ay xéewal tuddaale fa jant ba nekk tuddaale fa weer wa nekk tuddaale sax bu fekkee an nañ moom mooy biddiw yi fa biddiw yi nekk mooy was samaa rafaaha yàlla nee na moo yëkkati asamaan ci gan anam rafaa as-samaawaati bi gayri amadin tarawnaha nga xam ne kenn gisul yan keno moo tee asamaan si di mbaar mu siggi mbaar mu yaa mbaar mu mucc ayib borom bi yëkkati ko mu tiim ñëpp te amal nu njariñ lool ndax fala ndox may bàyyi ko dégg nga ma maanaa nit ñi di ci jariñu bu baax a baax ndox moom yi léeg-léeg liñ ci soxla lanu ci yàlla jox lañ ca soxla wut yàlla dencal ñu ko nee na ca suratul xijri wa ma antum lahu bi xaazinin yéen bu leen ko denc loolu moo tax fa askannaahu fil ard waaw ñu denc ko ci biir suuf nga xam ne léeg-léeg soo gasee am teen ay forage ak yu mel noonu noonu itam borom bi teg màndaxe moo xam ne mooy ak maandu wa wadaa al mizan nit ñi borom bi dalee na sant ñuy dox ci ak maandu laqad arsalna rusulana bil bayyinat wa anzalna maahum al kitaba wal mizan wa wadaa al mizan wa samaa rafaaha wa wadaa al mizan ana lan mooy jublu gi mooy yàlla daa bañ ngeen di jéggi dayo mooy ngeen di bew ci wàllu mizan su ngeen dee atte na ngeen atte ci ak maandu moo xam da ngeen di atte ci ay mandaxewukaay muy ay balance bu ngeen ne nattal doomi aadama yi bu leen leen nax wala tabxasu naasa ashyaahum lépp loo xam nit a ko moom nga di ko nattal moo xam ab ceeb la moo xam dugub la bul ko manquil dégg nga allaa tatghaw fil mizan wa aqimul wazna bil qisti wala tuxsirul mizan loolu borom baa ngay wax ak ña nga xam ne dañoo yor jumtukaay yoo xam ne si dañ ci màndaxeel nit ñi moo xam ka nekk ca marché ba di nattal nit ñi seen moomeel yàlla beral na ko sax aw saar woo xam ne moom la ko bee waylu lil mutaffifin alladina ida ktaaluu ala nnaasi yastawfuun wa ida kaaluhum aw wazanuhum yuxsiruun loolu moo tax sëñ Seex da ngay gis ne yàlla ni mu bëggee nit ñi dundee ko fii ci kaw suuf ci ak maandu bañ a jëlee fi jàmbur loo xam ne da nga ko seq ak nit lépp tegu ci kaw ak maandu loolu bu ko nit ñi xame woon noonu tënkoo ci noonu kon daanaka ngir ngi sax ñaar ñoo xam ne ñu jàppante dana xaw a jafe lool borom bi ñëw ci bi mu jógee ci asamaan si ak ni mu ko yëkkatee mu ñëw ci suuf si ni mu ko lale te lalal ko bindee fi wal arda wadaaha lil anam muy laltu goo xam ne nag du laltu gu géey laltu gi ay positif da cee nekk fiha faakiha yi nga xam ne yu ñuy jëfandikoo la ci xeeti positif yi mango janga ci biir ak yeneen damay tudd lool rek ngir borom xel moom xam na ne mëni su ko lim ay garabi tàndarma yoo xam ne ñu nga ak seeni ak maam jamu kim mooy la ëmb tóor ba wa naxlu zaatul ak maam noonu pep mi noonu nga xam ne am as xetax amaalem ñax amaale itam ay gàncax yoo xam dafa am xet gu neex lool bala nga ko war a xam maanaam mu taw ba yeggal nga dugg ci biir àll bi am na gàncax yoo xam ne xet gu neex lay xeeñ muy rayxaan wal habbu dul asfi wal rayxaan ana lu ji rek fa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukadibaan ana ban wala ana gan xéewal ana yan may seen boroom yéen ñaar yéen nit ñi ak ginne yi ana gan may ci may yàlla yi ngeen di weddi ginnaaw bi ngeen xamee ne lii lépp yàlla leen ko defal tàmbalee ko ci xamal gum xamal sallallahu alayhi wa sallam jaare ko ci jibril alquran arrahmanu allama alquran bind gum bind doomu aadama xamal ko naka lay mën a leerale ay yitteem ak i soxlaam
xalaqal insaana allamahul bayaan jant bi ak weer wi mu yëgle ne ñu ngi koy sujootal subhanahu wa taala te jant bi ak weer wi ànd ak li ñuy sujootal yàlla lépp mu amal leen njëriñ yéen doomi aadama yi nga xam ne ci ngeen di ami bëccëg wa ja'alna nahaara ma'asha bëccëg gi ci ngeen dem ci jabi di fàggu lu ngeen dunde ak seen njaboot noona weer wi itam guddi gi mu leen di leeralal biddiw yi ngeen xamaale ci garab yi ngeen xamaale ci yépp dañu ànd si jootal borom bi subhanahu wa taala noonu itam suuf si borom bi ñëw xamal nu nim nu ko lalale mu nekk laltu goo xam ne si du daa mel ne gannuus ba nga xam ne booy dox da ngay ma wax waaye doonul itam lu mel ne kekk loo xam ne boo soxla woon am pax doo ko mën a am huwa alladi jaala lakum al arda zalula mu sant doomi aadama yi ñu dox ci wàlli suuf yi fam suuf yi manaakibiha yooyu yëpp sun borom yàlla subhanahu wa taala mi ngi koy fàttali doomi aadama yi rawatina ñi nga xam ne ñooy dund fii ci kaw suuf muy nit ñi ak ginne yi bam noppee itam mu indi nit cosaanam muy maam aadama dañ ko bind ci ban boo xam ne si ban boow la boo xam ne si boo ci dóoroon sa loxo da ngay yëg mu am kàddu xalaqal insaana min salsaal boo xam ne kal fa xaar day mel na boomar jinne yi borom bi wutale seen xeet ak seen cosaan ak lim binde doomu aadama ñoom ci sawara lañ leen bind wa xalaqal jaanna min maarijin min naar xoolal yow nit sa cosaan xoolal yow jinne sa cosaan fa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukadibaan ana gan may ci may yàlla yi ngeen di weddi gannaaw boo xamee ne leer na leen naññi ne suñ borom yàlla lim leen defal fii ci kaw suuf ci ay xéewal kenn xamu num toll rabbul mashriqayni wa rabbul maghribayni borom bi nga xam ne moo yilif moo bind moom mooy doxal maanaa fenk tey jant bi ñaari fenkukaayu jant bi wala ñaari sowukaayu jant bi léeg-léeg da koy jamoo ne fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi léeg-léeg da koy def mufrad rabbul mashriqi wal maghribi loolu bi tanawu'il mawasim lay doon nga xam ne kon lépp loo xam ne ma ngay fenke ca jant ba fa jant bay fenke ak luy sowe ak li ci diggante bi lépp am na borom rabbul mashriqayni wa rabbul maghribayni fa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukadhibaan li ñu amoon ci waxtu dafa jeex waaye incha allah jotaay bii di ñëw nu continuer ci ba léegi yaakaar naa noo ngi ci mawduwaat aywa muy xéewal yi nga xam ne moom la yàlla tudd ci àddina mu ñu koy leeral ci saaru yi macha allah kon mbokk yi teg leen foofu seen baaraam ba jotaay bii di ñëw insha allahu taala hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh na leen jaral sonn bu wér na ngeen ci ngoy na ngeen ci xeer na ngeen ko naam ku bañ di fer na ngeen ci te jàpp ko